بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Daara public bu ñu jagleel tout tànk yu nekk ci diwaanu Mbaling ci département Mbour dalal na altine bu ñu génn tollu ci fukki fan ak ñaar ci weeru avril soxna si di Medina Thiam jóge ci Ndakaaru jiite fa benn mbootaayu jigéen buy ñoŋal yokkute nag indaale nañu sërice bu duun ñu ràññee ci ay masque ay gel hydroalcoolique ay gaufre ak ay téere yu bari ci yu ñu jagleel tout tànk yuy dal alxuraan. daara public bi ci Mbaling lim bi toll na ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñetti ndongo daara ji di dalal xale yi ci nasaraan waaye alxuraan mooy jiitu seen dënn ustaas buy tàggat xale yi ci wàllu woowu rafetlu na ndimbal li ginnaaw nu ko chef de village bi Assane Kadam defee. di nuyu sunu gan yi tedd yi fi teew tey defal ñu honneur bu rëy bi ñëw ci fii ci département bu Mbour école maternelle bu Mbaling ñëw fekk fi sunu directeur muy monsieur Seydou Ndaw comme ni ma la ko waxee sànq muy nit koo xam ne ku baax la wax dëgg yàlla ku fonk liggéeyam la waaw bi mu ñëwee daf ñoo fekkoon ci liggéey bi waaye daf ñoo gën a soññ ci liggéey bi. waaw bi mu ñëwee moom bëggul daraay école bi mu jël lépp organiser ko soo ko waxee mu ne la oustaz lépp daal na delluwaat ci xale yi luñ fi indi na delluwaat ci xale yi moom loolu mooy philosophie am yéen itam nga xam ne mooy gardien bi Kumba ak maman Sophie mi nga xam ne mooy toggal xale yi wax dëgg yàlla ni ko doyen waxee équipe bu soudé ngeen fi fekk ñu bëgg seen liggéey ngeen fi fekk comme ni ko chef de village waxee moom aussi ñu koy nuyu di ko sargal xale moom alalu yàlla la kon lebal yàlla moo lay fay. kon kontaan nañ trop wax dëgg yàlla jarul kàddu yi di gudd ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax fu ngeen natt suñu mbégte rek weesu na foofu kontaan nañ trop wax dëgg yàlla. moom boroom jëf ju rëy jooju di soxna Medina Thiam ànd ak soxna maam Yacine ak délégation bu rëy am na kàddu yu mu ci sànni. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. yéen waa école préscolaire Mbaling di sant nag suñu borom bu baax a baax ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama naataango yi nga xamante ne ñoom laa fi fekk sama mag bu baax bi di directeur u école bi monsieur Ndaw et en même temps collègue am yi nekk fii yëpp tout le personnel enseignant ak personnel encadrement bi nga xam ne gis nañ leen tantôt ak xale yu ndaw yi nga xam ne moom lañ fi fekk aussi ñuy kontaan nag bu baax a baax ci visite bi nga xam ne moom la ñu def ci école bi dañu ñëw fekk école bu set dañu ñëw fekk école boo xamante ne bëri na verdure bëri na ay décoration ñu fekk fi personnel boo xamante ne aussi bu ubbeeku la bu yaatu bu xam liggéeyam bu xarañ macha allah fekk fi ay xale yoo xamante ne macha allah ils sont dans de bonnes conditions. donc ñu kontaan loolu visite bi nag lan moo ko andi dañu ñëwoon def benn visite de courtoisie suñu mag waaye lépp lu ko lal itam ginnaaw relation yi nga xamante ne doomu aadama moom la war a am ak doomu aadama am na lu ko suqat muy maanaam solidarité dañu nekk ay sénégalais tey nekk ci Sénégal ñun ñëpp ñu war a jàppalante ku ci nekk am nga part de responsabilité am nga sa loxo wax nga ko dugal comme on dit ci tubaab rek la main dans la pâte liggéey ak œuvrer pour le développement durable xale yi ñoom ñooy génération wu ëllëg ñooy ñi nga xam ne ñooy bâtir Sénégal ëllëg donc dañuy kontaan tey jii fekk ci suñuy mag ak suñuy rakk yoo xamante ne dañuy inculquer savoir dañuy jàngal xale yi parce que éducation mooy lépp xale bu amul éducation du dem fenn xale bu amul éducation du mën a téye réew xale bu amul éducation du tekki dara te dañoo bëgg suñu doom yi tey jii ñoo nga xamante ne ñooy suñu alal ñooy suñu trésor ñu nekk ñoo xamante ne bu ëllëgee incha allah ñooy dirigeant wu dëkk bi ñooy nekk dirigeant wu entreprise yi ñooy liggéey Sénégal mais ci kaw jàngat boobu ñun dañuy ñaan ñi leen di jàngal ñu gën a dolli respect
ci xale yi civisme ci respect ak civisme ngeen baal ma dafa am solo torop éducation dañu naan éducation mais en même temps éducation sens bi mu am ci jàngat lañ koy gën a xalaatee mais bu ñu nee xale bi éduqué na dafay am ñaari sens propre ak sens figuré boobu nag dañuy bëgg itam ay principe bu civisme ay principe bu respect de l'aîné des parents de soi-même xale yi njëkk bëgg seen bopp bëgg seeni wéyjoo bëgg seeni réew bëgg seen bopp ak seeni xarit ak seeni voisin seen village seeni chef de village seen commune bëgg seen dëkk bëgg seen continent parce que loolu moom mooy njëriñu àdduna ñun nag dañuy bëgg œuvrer ak liggéey ci loo xamante ne dañuy jàppale xale yi dañuy jàppale xale yi bu baax jàppale jigéen ñi ñu wax ci wàllu santé parce que dañu toll ci pandémie ñu bañ a fàtte ne pandémie moo ngi fi distanciation sociale tamit ñu koy def ci xel yi jëfandikoo masque yi ñu def ko moo tax ba ñuy ñëw ñu andi asaka yéene rek tuuti masque tuuti livre ndax éducation dafa bokk ak livre dafa bokk jàngat di wax xale yi jàng leen góorgóorlu leen am leen yar parce que suba yéen a naka nekk ñuy téye Sénégal bu subaa yéen xale yi yéen a naka dem def lii feneen ak feneen sama wax du gàtt foofu laa koy yemale waaye damay sant sama mag bu baax a baax sant personnel bi fi nekk yëpp sant itam ñi ma àndal waaye sant bi yëpp ki may jiital mooy suñu maire mooy ki ma woowee tout à l'heure suñu maire muy chef de village bi ndax chef de village bi mooy ki nga xamante ne tey jii wax nañu wax yu rafet ci moom mooy kiy abale oto mooy kiy toppatoo waa dëkk bi mooy kiy def acte de civil mooy kiy nekk officier d'état civil koo xamante ne lépp ci dëkk bi moo koy def kon moom mooy monsieur le maire monsieur le chef de village ñu ngi lay remercier bu baax a baax di la sant di la gërëm ak ñëpp ak di gërëm sama sœur bu baax ñi ma fi àndal ñi nga xamante ne dañoo bëgg œuvrer vraiment ci développement durable ak di ñaax xale yi ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu alal ñu góorgóorlu ñu jàng ñu yaru ñu baax pour que bu ëllëgee ñu bâtir Sénégal jërë ngeen jëf. Merci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.